Il y a un an, le régime de Macky Sall tentait de nettoyer Ousmane Sonko et son parti Pastef. Ci benn post bu mu def ci page Facebook am honorable député Abbas Fall nekk coordinateur Pastef bu Dakar ñëwaat na nag ci événement yi nga xam ne xewoon na ci réew mi at ci ginnaaw moo xam daal événement la yoo xam ne la ko marqué rek moo di tentative bu fës boo xam ne régime bi fi nekkoon président Macky Sall doon nañ ko def te mooy nag bëggoon a far Ousmane Sonko ak parti Pastef ne daal at mat na at boobaak léegi régime bi fi nekkoon doon def lu ñu man ngir fexe daal far Ousmane Sonko parti Pastef li ñu bëggoon daal mooy les patriotes muy patriotes yi kon espace politique bu réewum Sénégal kon doon ci existé yi ànd ak nag violence bu tar boo xam ne doon nañ ko defee ba jur ay bakkan yu rot ak ay ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu-gaañu ba sax am ñu ngi tëj Abbas Fall nag wax ne tey jii day ñun ñoo ñi ñu doon fexeel ñoo nekk ci bopp réewum Sénégal di nag nettoyé maanaam daal di def seetal kon mbir yëpp ci loxo suñu borom la yor la nekk maanaam daal yàlla rek man la bëgg a wax nee na nag lii ñu tàmbali beneen ère la bu yees boo xam ne ère la boo xam ne kon wutta arrêté li ñu tàmbali daal lu baax la loo xam ne wane yoon loo xam ne wutta arrêté nee na daal nee na ñoom dañoo taxaw te taxaw nañ temm ngeen nag engagé wu def Sénégal mu nekk réew moo xam ne réew mu set lay doon foo xam ne daal dund fi dana nekk dund gu neex. Journée set setal Makhtar Ba répondit à l'appel du chef de l'État. Maire bu Fatick Makhtar Ba àndoon ak Chérif Diouf ministre secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur ak gouverneur bu région bu Fatick daal nañu kon participer tey ji journée bi nga xam ne kilifa réew mi moo ko woote woon mooy daal ñu jug kon ngir setal réewum Sénégal gi yëpp daal di koy nettoyé loolu yi nag président Diomaye tudde ko setal sunu réew. Makhtar Ba mii nag wax daal lii lu am solo la initiative bi daal mi ngi koy rafetlu ndax daal nekk na ci bokk na ci li nga xam ne day gën a amélioré gën a ñoŋal lu ñeel cetuk réewum Sénégal façon esprit yi moom esprit la yoo xam ne daal yu ñu war a suuxat la te itam fexe mu law ci réewum Sénégal kaddu